mën nga jóg ci plateau bi nga dem. wala. man maa la ni sama plateau doo ci toog tey. waaw léegi doo ma teel a wax loolu balaa may toog. mais toog nga pare mën nga jóg tout est faisable fii nii ci émission kaay. c'est trop tard. da ngay toog waaw bul wax dégg nga bul wax. DJ bul wax. diñ fils de Casamance bi dama nga ñëw sama jiw diñ fils de Sédhiou. nii la da ngay dëgër dur dolce duro per italiano. moo gën sew de nga commencé liggéey. yéen seen émission sunu kaay émission bi ñëpp di xaar 10h ba 11h fi seen télé sunu Label TV ci xolu Sénégal ak ci xolu Sénégal yi comme ni ma tàmm di leen ko waxee di leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di jëlu toute façon tey du wax en aucun cas parce que xanaa su ma ko joxul parole du wax la oreille puisque nee nga da ngeen def seen benn coalition noonu dend tey ne da ngeen di ànd xeex man sama coalition amul benn problème léegi émission bi fii lay yem c'est de là à là d'accord Bill d'accord tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy éducation nu na dugg ci tàggat yaram ñu jël nag li nga xamante ne mooy wàllu mbéy mi parce que soxal na torop jeunes sénégalais yi soxal na askan bi soxal na aussi je pense bien état bi ak képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo biir Sénégal tey ñu ciy dalal suñu gan bu moom tamit kaala ba mu yegsee ba ma ko jëli ji laa xam ne kaala muy madame Yacine Yade en même temps directrice de Femmes agronome mondial maanaam mondial bi la laal moom xeeb na Sénégal bi de mondial bi la laal non tey gan bu riche la am monde nee na ma du mondial monde kaa la de kaa bi nii la demee ma ni kaa bi nii la demee monde la du mondial kon baax na ba tey baax na ma bàyyi leen ngeen nuyu wala ñu dalal ko da ngaa fas yéene fam fan. yéen ci seen coalition bi Yacine ma bàyyi la nga nuyu ak suñu téléspectateur Fatou merci Fatou salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp maa ngi tudd Yacine Yade nekk agronome de formation di entrepreneur agricole di yëngatu ci bay depuis 2018 dama am naa contenté trop teew fii si Label TV yu waxtaanee éducation hier en même temps wax ci wàllu mbay. dama xaw timide timide bii timide la boo timidul woon xam ma fu ñuy jëm moom la oreille danaan contentement moom mu ne kontaan kii ne contentement yow nga ne kontaan non tey nag sama plateau bi tey mu neex ma li may jaaxal mooy nee nga ci da ngay ci wàllu mbay ngay yëngatu job de formation ma xool loxo yi ay pose ongle laa fi gis ma xool fii ak loxo bu nooy nepp loxo bu nooy nepp nuyoo leen dinañ ñëw ci cas bi agriculture mbay ñoomin machine ak ñoomin ileer ak ñoomin yooyu loxo yaa ngi nooy nepp moo ngi def pose ongle la di jëlu nuyool après dinañ ñëw ci cas bi. Merci beaucoup Fatou merci beaucoup Ourey merci soxna si son nom madame Yacine merci beaucoup suñu téléspectateurs yi di leen nuyu bu baax waa di kontaan ci yéen. te doo nuyu waa diaspora. waa diaspora ñoom xam nañu bu baax on est soudés c'est nous dans nous donc ñoom chaque fois sama xel mu ngi ci ñoom xam nañu loolu voilà. d'accord yow mënoo ñu jaxase man ak diaspora yi. d'accord c'est nous dans nous. ba tey rek la oreille nuyool te bul wax contentement rek voilà. dama ko message ne ma seen présentatrice bi daf ma neex parce que ni muy waxee je pense comme éponge. yàlla defal la jàmm ziar naa leen yéen ñëpp ziar suñu mbokk téléspectateur suñu Label TV yi amaat mbégte rek jàkkaarloo waat ak yéen tey xam naa li ngeen di waxtaanee nii lu am solo ndax réew mi dañ ko yittewoo lool yal na yàlla defal ñëpp jàmm ñu ñaanal ñëpp jàmm àllarba jàmm incha allah d'accord jërëjëf di waajal li nga xamante ne mooy gàmmu gi sama gàmmu yegg si na de sama waaj yi loolu moom booy boo nga wàcc ci indi la comme actualité bi ma njëkk indi dimbali ma bu ma wax bisaab bu cher non bisaab mënuguma ko laal léegi ndax ki ñu invité xam naa dinañu ci dimbali parce que man loolu yittewoo naa ko trop bisaab ak dinjar yu ni mel même limon sax xam naa yittewoo naa ko trop donc nag ci accident bi la ñuy ñëw accident yi bi nga xamante ne moo fi am waxtaanee nañ ko fii de civisme bi ci kaw tali yi waaw d'accord mais dafa am maanaam lu causé 16 morts ci diggante ñaari oto yoo xam ne kenn ku ci nekk nee nga sa oto dafa valable benn bi place la benn bi bus la waaw te ñoom place bi Touba la jógee di dem Tamba. te oto yi amul benn problème la biñ ko saytoo bus bi jógee Tamba di ñëw Dakar. waaw mais oto yi biñ ko saytoo amul benn problème.
kon donc nit ñi ñoom ñoo am problème njëkkante bi ci kaw tali bi mu causé 16 décès mooy manque de civisme bi rek xam nga loolu ay bakkanu doomu aadama yu rot ak yar bi ci kaw tali bi nga yab ay nit mel ni ku yab ay xar lan ngay yàkkamti Sénégal lan la ñuy daw pourquoi manque de respect bi ci kaw tali bi njëkkante bi pour lan yar bi la léegi nag après 16 doomu aadama yoo xamante ne kenn ku ci nekk am nga loo doon ci sa famille ñu dem noonu seeni bakkan nul noonu comprendre nga duñu ay xar nit ñi duñu ay mala donc ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëpp nekk ci tali bi man seeni man xaw ma naka laa ko mën a tuddee mais li ma ciy ñaan mooy état na ci jël ay responsabilités agent yi ñu wàcce leen ci tali yi ñu liggéey te tali yi nañu ko yaatal nit ñi liggéey mu am espace 2 voies boo xamante ne dina am aller 2 voies en retour parce que àll bi yoon bi dafa doy waar benn tali ngay gis ñaari oto xaj fa xam nga li ñu jeexal mooy nag autorité yi nekk ci genre région yooyu noonu ci département yi ñoom dañuy xaar uniquement ba njombe am ñu doog a taxaw devant les médias. C'est vrai di wax ci loo xamante ne war nga ci mën a sensibiliser avant njombe di am mais ñun Sénégal on est fort dans xaar ba catastrophe am ñu doog a taxaw ci médias yi di wax. naan ay mesures dinañ ko jël ay lii dinañ ko jël te yàlla xam na ni mesures yooyu duñ ko mën a jël. mais comme tu as dit rek yar bi waxtaanee nañ ko fii ci loolu lañ nekk actuellement ni éducation ci semaine bi l'autre semaine waxtaanee nañu civisme madame Yacine Yade ni nga xamante ne vraiment aussi dafa bokk ci nit ki muy civisme ñu gis ne aussi ci kaw tali bi des fois manque yar la manque civisme ak manque de lucidité chaque jour dama koy wax parce que dama ci teg sama bët des fois les chauffeurs dañuy drogué wu donc teguñu ay policiers ci yoon yi ñoo xam ne dañ leen di defaral ay contrôle pour xool vraiment ndax tu es lucide ou pas genre njombe yi du fi jóge il le faut mais ñii li ma ci jaaxal ñii dañoo lucide c'est-à-dire xam nga lan moo manqué Sénégal seen oto yi daal baax nañ mais ndax lucide nañ moom vérifié wuñ ko Fatou xam nga lan moo nekk fii Sénégal dañu war a appliquer sanction yi sanction yi la ñu war a appliquer bu ñu sanctionné nit tant que fayul du jot ay papier carte grise yi aussi tam ñu ciy xool bu baax parce que nit ñi léegi dañuy toog seen kër rek visite technique yi da ngay toog sa kër rek ñoo indi la sa visite technique te da ngaa war a dem visite technique yi comprendre nga xam naa yooyu nañ ko arrêté du ñàkk mu am avis sur la chose comme ci circulation bi yooyu noonu c'est à éviter da ngay déplacé wu et tout sa liggéey naka nga gisee quand même c'est quand même déplorable parce que pour man yar mooy lépp et que dañoo remarqué ni que nit ñi léegi lu neex waay def et que éducation dafa am solo torop ci même ci yoon bi da ciy joué ndax su dee yow da ngay daw ni la neex yow sóoraale woo bakkan yi nga yeb da ngay def ni que ni yow lu la neex rek ngay def lu la neex ngay wax saagante bi lu nekk ngay dajeel ñun dañuy voyager souvent ndax ci agriculture la ñuy yëngatu daanaka un peu partout ci Sénégal lañ fay dem te parfois da ngay dem ci yoon yoo xam ni wax dëgg yàlla day metti trop am na par exemple benn année bi ma nekkee Goudiri parce que liggéey naa foofu avant tali bi di baax da nga doon jooy ndax dafa metti tali yi baaxul de 1 ba Paris chauffeurs yi ñàkk nañu éducation te man dama yaakaar que ni nit ki yar mooy lépp te olof dafa ni yar lu mu la mayul du la ko xañ effectivement et que pour man nga may sa morom benn 1 minute mu dem moo gën 1 heure de temps ngeen toog fa di xuloo parfois da ngay gis entre taximan yi wala entre même particulier c'est vraiment triste pour man war nañu xool suñu éducation et que récemment dama voyagé woon bi ma eggee les Émirats arabes je vois comment ni ñu organisé wu je me dis mais attends comment ça se fait que ñu il y a de cela quelques années Sénégal moo leen doon dimbali tey même ci yoon soo egsee ci passage piéton oto bi su la séenee même su feu bi verte ñoom dañuy taxaw c'est vrai moo jaadu certes mais bu doon Sénégal fii amul passage piéton amul dara bi may jàng sama code de la route sama moniteur lan la ma wax booy daw Sénégal xel ngay dawe ak topp cité pop kii bi mais du appliquer code de la route kon lan lay jariñ may jàng code de la route c'est problématique suñu nekkee dëkk boo xam ni nit ñi amuñu yërmande ci seen biir ba Paris éducation manqué na fi ci mag yi ngay njëkkee mag yi ñu xam ne ñoo ñu war a jox éducation montré wuñu bon exemple c'est triste da ngay gis ci télé da ngay dajee ci tali bi mag moo xamante ne il faut que ñu xoolaat ci ndax booy daw ñun par exemple ci àll fu ne la ñuy dem parfois yoon yi dina xaw difficile de sorte que
chauffeur bu mën dawal rek moo la ciy génne mais aussi ñoom war nañu xoolaat seen bopp ci nan la ñuy dawee boole ci surtout yar bi parce que yar mooy lépp comme ni ma la ko waxee je pense que Yacine tënk na yar mooy lépp muy di la nga xamante ne moom mooy suñu thème de la semaine mais tey dañuy dugg ci li nga xamante ne mooy tàggat yaram mu nekk une continuité rek parce que am na foo xamante ne tey jii boo fa bëggee yegg ci àddina il faut nga am foo jaar il faut ñu am nu ñu la yaree il faut ñu nga mën a déglu di dégg aussi pour mën a progresser dans la vie loolu xam naa dinañ si ñëwaat accident yi duñ ci doyal di ci wax beneen actualité bi di jëlu wala waaw boo tey ba léegi kii yar bi rek yar bi ak éducation bi dafa dem ba mu dugg si game suñu mission luy game damay laaj rek ba mu dugg ba éducation bi ak yar bi dem na ba mu ba actuellement léegi dafa laal si game bi maanaam showbiz bi. rappeurs yi mooy musique bi quoi rappeurs yi d'accord ok. yéen a tuddee seen bopp game bi quoi. ci jeu bi donc vous jouez. game c'est en anglais c'est jeu. game bi kenn tuddul game maanaam kii bi boo nee showbiz maanaam musique bi moo tuddee. moo tudd game game mooy jeu. jeu moom la da ngeen di jouer. jeu mooy game bi. da ngay fo mais fo bi mën na ëpp. d'accord léegi lu ci xew lu xew ci game bi lu xew ci game bi comme éducation la ñu nekk yar ak tegin donc dafa dugg ba si game bi gars yi léegi dañu rab di clashante ba ñu dugg fa ay saaga. waaw te loolu mënoon naa déglu naa ko nag boobu dégg naa ko nag. te loolu mënoon naa ñàkk wax yi ñaaw na. waaw mais li nga ko ñaawalee non juste que ni xam rek. dañu clashante ba ñu ay dugg ci ay saaga. maanaam te loolu mënoon naa ñàkk mën nañu rab. clash parce que clash moom yàgg na fi. ci rab bi clash moom yàgg depuis old school ba new school ba new generation. clash moom yàgg na fi. loolu parce que il faut ngeen dafa mel ni ñaari mbër rek da war a lewtoon ku nekk da ngay bàkkoo sa morom affaire mais kenn du saaga sa morom. donc rab bi léegi dafa dem ba ñu moderniser ko ba mu romb ba ñu romb ko frontière bi. comprendre nga dugg fa ay saaga et cetera loolu mënoon naa moi je m'attendais que maanaam ñu évoquer message yoo xamante ni li fi xew ci réew mi. moom la ñuy xew ci réew mi ñu dénoncé ko ba président de la république ak ñi muy liggéey yëpp ñu dégg ko ñii li ñuy njàmbat nii lu réalité la ñu koy dund fii ci c'est-à-dire porteur de voix dafa am noo war a taxawee porteur de voix loolu moi je vois que loolu moo war a am sens que ni ñoom nekk fii di saagante wala di ay xas buñ ne porteur de voix da ngay wax askan bi di la déglu comme li ma fa parce que c'était naa ko fi démb li nga xamante ne parents yi amatuñu temps pour def ko ci biir kër yi porteur de voix mën na ko def ci télévision parce que léegi nit ñi musique sax dañ koy déglu pour mën ci yaru yaa ngi dégg donc am na yoo xamante ne wax bu ñu suukar la musique je peux dire comprendre nga donc am na message yoo xamante ne ci nga ko mën a lancer pour askan bi xale yi nga xamante ne ñu ngi lay déglu ñu bàyyi la xel mën nga leen conseiller waale tu comprends en tout cas je sais qu'en l'espace de 72 heures parce que j'ai un peu suivi ce game bi comme ni nga ko waxee entre Akhlou Brick il y a Ngaaka Blindé il y a un autre rapport aussi Bril après la ñëw mais am na kenn voilà Rifou je pense en l'espace de 72 heures Yacine ils ont su mettre en place des textes est-ce que tu vois yoo xamante ne tu l'écoutes tu sais que ça c'est de l'inspiration ils sont pas nuls ils ont un bagage intellectuel dans leur tête mais comme ni ko DJ lu waxee ce bagage intellectuel là da leen a war a permettre ñoom puisque dañuy wax nit yi di leen di déglu ils ont des vues parce que ñoom ñoo ciy gagné ah li ñuy clashante nii amalul population bi njëriñ ñoom la amalul njëriñ parce que ils ont des vues est-ce que tu vois mais je pense qu'ils pouvaient l'utiliser wax ci jooyal askan bi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci ay difficultés loyer bi cher na dund gi cher na sécurité baa ngi fii éducation baa ngi fii santé baa ngi fii tout ça là c'est problématique ñu nekk en tout cas ñi nga xamante ne ñooy jooyal population bi état bi mën koo dégg mën a xam ne que sama population fii la toll ba porteur de voix yi di ko joxe donc xaaral moo jéem cee wut lu ma gën a gaaw lu ko saafara mais en tout cas clashante bi moom merci beaucoup rek war na fee mën a yem on a dégg nañ façon bu ne. laal na suñu kaay. waaw kaala moom daa laal kaay bu laalee kaay laalaake ku ko laal noonu. Akhlou Brick dinaa leen woo téléphone. ñooñu dinañ ma wax ñun lu si suñuy wax. Akhlou Brick boo ñu laalee moom dinañ la kaa. day ñëw toog fii rek ñu kaa ko amul benn problème da ñëw toog fii rek. ñu kaa ko voilà mu nekkoon li nga xamante ne moom lañ leen indiloon comme actualité toujours puisque ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy suñu thème de la semaine mi éducation yar tey ñu nar a dugg ci li nga xamante ne mooy tàggat yaram comme ni ma ko waxee tàggat yaram balaa nga fay yegg am na
base yoo xamante ne sa kër nga koy jëlee ci école bi nga koy jëlee ci daara bi nga koy jëlee ci mbedd bi nga koy jëlee ba foo mën a dem ñu lay tàggat tamit lépp lu ñu mën a def ci yow rek njëriñ lay doon pour yow nga nekk aussi benn modèle mun a inspirer aussi la jeunesse ba tax tey ñuy dalal madame Yacine Yade balaa ñuy xuus ci plateau ci thème bi di jëlu dama lay bàyyi nga tàggoo même bu fekkante ne tamit nag doomu béykat nga di nga jóg sama plateau ne woon naa di nga si jóg da ngay jóg par force du ma ko bàyyi mu toog mu dem ma ne di jëlu mën nga tàggoo mais bàyyi ma dem yow amul problème comme que non il n'y a que des solutions fii tàggool ma ne plateau bi da ngay jóg damay dugal page publicitaire te doo tàggoo de waaw d'accord léegi doo tàggoo waaw d'accord doomu Sédhiou bi mu ngi leen di tàggoo ci jàmm ak salaam di leen di jox rendez-vous ba suba incha allah ñu dugg page publicitaire dellu si waat ci plateau bi incha allah dalal aussi Penda madame Lo mu ñëw wax ci li nga xamante ne tamit mooy agriculture moom it ay loxoom dinaa ko xool ndax day mbéy ñu dugg page publicitaire dellu si waat. Ila Qatar suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar ànd ak yéen ak ñetti programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu coupe du monde bi ngeen nar a gis joueurs yi qualifié équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ne moo gën a fës ci taarixu coupe du monde te duñ ci wét ndaxte yéen dañ ci fas yéene àndal bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@labeltv.com. c'est que man maa am problème tamit sama plateau kaay yi tey Penda Sylla Lo yow ma lay dalal sama plateau kaay yi pour nga wax ci agriculture donte ne xam naa ni nag doo agriculture doo ci leen man dama doon bay mais yaa ngi ñëw yaa ngi semé zizanie ci sama plateau bi pourquoi ci plateau kaay yi nii baax na nuyoo ñu xuus ci thème bi. dama leen doon suivre en direct sur Facebook. bëggatuma woon di jéelu jóg. ndax yéen a ngi kaa. salaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi maa ngi leen di nuyu amati mbégte toog ak yéen. ak kontaan sama waa waxtaan ak askan wi. yaa su ñu ngi lay dalal ak jàmm. waxtaan ak askan bi moom vendredi la koj leen ko foofu rek. lu bees tàq loo xam ne dañ ko dajji ci paquetam moom lañ leen di indil comme ni ma leen wax tey dañuy waxtaanee lépp lu jëm ci éducation mardi ak lundi waxtaan nañu ci yar bi ci colin bi ak lépp tey nag ñuy dugg ci li nga xam te ne mooy tàggat ndaw yi ñu jël li nga xam ne mooy mbéy mi moom la suñu maam yi xam moom lañ daan dundee ñu dalal ci donc sama gan bu riche bi sama cas bi di madame Yacine Yade directrice femme agronome du monde bu ma ko wax mondial du monde mënoon nga bàyyi ma mondial la rek. benn la rek sotti seeg def si la yëpp benn la voilà li Yacine tey ñun bëggoon nañ xam quand même boo nee agronome femme agronome mooy la. agronome booy xoolee mooy ki nga xam ne dafa jàng lu jëm ci wàllu mbay. mooy permettre disons que ni comme par exemple da ngay wax ni que soo feebaree médecin moo lay faj. agronome
su nit ki amee problème ci wàllu mbay agriculteur bi agronome bi moo koy conseiller moo koy wax ni que lii ak lii ngay def mooy nekk professionnelu agriculture bi kon da ngeen di nekk agriculteur auprès de l'agriculteur. cas bi noonu la demee noonu la demee cas bi. waaw. kon baax na loolu am na solo. auprès de waaw agriculteur. très bien mais yow tey parce que bu ñu nee mbay. la majeure partie du temps fii Sénégal da ngay xalaat ne góor ñi en général c'est les hommes genre yooyu noonu mais tey yow en tant que femme pourquoi nga choisir dem ci li nga xamante ne mooy mbay mi. En fait agriculture bu ñu ko daan wax ñëpp suñu xel ci góor lay dem. ndax dafa nekk métier boo xam ne dafa pénible physiquement. te jigéen en général duñ ko gis ci loolu. mais ñun boo xoolee lan moo tax ñu dugg ci agriculture. passion la. et faut noter que ni sama papa baykat la woon. amoon na tool bi ma nekkee xale. dama daan yóbbu añ. bu ma wàccee yóbbu añ et tout. ci tool bi ci tool bi. ma dem ba classe de 3e. bi may wax sama xarit yi je serai agronome dañ ma doon reetaan. Après j'ai commencé à faire des recherches sur agriculture bi. mis à part ça aussi sama mag. nekk na économiste agricole. donc yooyu yëpp daf may pousser ma gën a bëgg mbay di def ay recherche. bi ma nekkee en première S1. maak sama xarit bu nekk léegi Paris Soukayna maa ngi koy nuyu de passage. ñu doon xool les métiers d'agriculture tout ça. si la commencé intéressé wu. après le baccalauréat scientifique. ma ni bon tiens. après le bac agronomie lay def je vais être agronome ou rien donc looloo ma poussé ma nekk ci wàllum agriculture passion bi ak sama papa ni ma doon gisee muy def agriculture et que je me disais mën naa jël relève bi en étant femme parce que loolu aussi daf ma doon permettre ma wan leen que amul métier pour góor wala pour homme compétence moo fay technique si tu as les compétences pour nekk agronome war nga ko mën a nekk que tu sois homme ou femme loolu laay wax sax ni de manière générale il y a pas de métier d'homme ou de femme na fa compétence yi nekk rek. na fa compétence yi nekk ci kaw loolu la oreille. mais Sénégal fii xam nga ñun dañu tàmm di jigéen yenn métiers yi dañu naan jigéen waru ko def. góor rek moo koy def moo tax boo sauf que àll ba jigéen ñi dañuy dem tool te loolu moo ma jaaxal àll ba jigéen dañuy dem tool. àll bi comme man am naa habitude di nekk ci àll bi jigéen ñi ñoo fi gën a nekk. peut-être ñoom côté transformation nga leen di gën a gisee. wala su seen jëkkër yi bayee ba pare ñoom ñooy nekk di gën a indi desit bi ñoom ñooy continuer chaîne bi boo xoolee. D'accord. mais en Afrique de manière générale, il y a plus de femmes dans l'agriculture que d'hommes. ok ça c'est bon ça. kon góor ñi coow le bari ni rek ba góor ñi jàpp la. góor ñi gaaw ñooy tey ileer yeeg yooyu. mais boo xoolee li gën a am solo jigéen bi la ndax soo xoolee. production bi. c'est important certes. mais après transformation soo transformé wul. doo mën a am. li ngay lekkee te produit fini bi jigéen ñi ñoo koy def parce que ñoom ñoo fa gën a am xam nga jigéen dafa douce dafa am lu ko suñu borom may donc loolu mooy tax dañuy préférer sax ñu jox jigéen ñi ñu dérouler ndax ñooy gën a nekk jàmbaar je suis pas féministe encore une fois balaa boo ñu di mais nag dañu gis que ni jigéen li mu mën ci agriculture boo xoolee sax góor mënu ko waaw parce que man am na benn fii nii ci Dakar benn côté boo xamante ne nii fii ci Dakar côté Blaise Diagne bi am na ñoo xamante dañu ubbi foofu loo xam ne ay mbay pour table nii man boobu laa ko doon door a gis ñuy bay ci loolu yàgg na yaa ngi dégg mais man jamono boobu laa koy doon dóor a gis man ci laa xamee sax naka la ñuy bayee naa ne ba ma mën ko defar sama kër te du am problème microjardinage léegi nag yooyu boobu noonu damay gis ne sax jigéen ñi ñoo fa ëpp jigéen ñi sax ñoo koy def jigéen ñi ñoo fa ëpp comprendre nga léegi man dama bëgg xam est-ce que yow personnellement yow yaa koy defal sa bopp wala soit état daf ci am wàll parce que mbooy mi fi mu toll ni ci réew mi dama ci am lu bari daal man li may def maa koy defal sama bopp parce que entrepreneur agricole. fii ci Dakar la wala ci àll bi la. non ci àll bi la mais Dakar boutique lañ fi am par exemple boo xam ni après production. boobu il faut penser à la commercialisation. donc ñun dañuy liggéey ak groupement de famille. pour permettre suñu produits yi mën a jaar. il faut que ñu am fu ñu ko def pour nit ñi di ko jënd. donc on a mis en place suñu mini supermarché Diaba Bio. Diaba comme marché en wolof. Diaba mooy marché. marché voilà donc foofu la ñuy jaayee tout ce qui est produit agricole. soit
transformé wala brut. donc yooyu yëpp foofu lañ koy defee mais c'est naturel et bio. bio bi surtout gars yi jël nañ ko temps yi Penda de tout le temps alors man pour expérience ak li ma tàmm di seetlu depuis 2005 je connaissais une fille je peux dire dans mon entourage boo xamante ni jàng na agriculture et c'était dans une très grande université école même catholique privée à Lille c'était la seule que je connaissais ba ma naan ko mais attends yow ñëpp ngi ingénieur ñii ngi jàng yow agriculture quoi et puis tu n'as rien d'une agronome je sais pas c'est quoi plus tard mu ne ma gis nga Sénégal bu ñu comebacké bu ñu delluwaatee suñ ko defarul kan moo ñu koy defaral en fait et ñun automatiquement on pensait plus dem jàngi pour que plus tard nga am liggéey bureau salaire costume cravate c'est pas talon c'est vrai et comme je pense que je l'ai déjà dit une fois ci plateau bi depuis 3-4 ans aussi seetlu naa ci sama entourage encore une fois ñu bëri ñu demoon étudier à l'étranger surtout au Canada ñibbisi nañu jël seeni diplôme teg ci armoire ñoom ñëpp actuellement ils te parlent d'agro-business boo duggee ci réseaux sociaux yi sur internet ils ont tous leur petit business agricole et là tu te rends compte que oui léegi am na une très grande implication encore plus ñu seetlu ko ci jigéen ñi je connais aujourd'hui beaucoup de femmes qui sont pas agricoles mais agronomes et c'est une bonne chose c'est une bonne chose côté esthétique bi ngay wax Yacine ak le produit fini on voit la différence par rapport ak li amoon avant il y a beaucoup plus d'esthétique et beaucoup plus de da ngay sentir ne il y a la qualité il y a aussi l'hygiène da ngay sentir aussi l'hygiène qu'il y a l'hygiène alors des fois produit di nga ko gis nga xam ne lii ngay xaw a douter est-ce que li hygiène bi c'est hygiénique ou pas mais là tu auras toujours aujourd'hui une tata wala dara ci biir këram dina def moom tamit son petite implantation naan la maa ngi defaral sama bopp comme tu as dit muy naana bi muy plante yi muy yenn légumes yi aussi ou fruits et c'est consommé chez eux déjà avant même de penser à vendre ou quoi que ce soit c'est une très bonne chose tout à fait parce que pour man léegi dafa kër bu nekk war nga am benn espace bu ndaw pour yow ndax surtout que ak OGM yi ñuy dégg léegi il faut que nit ñi def très attention ndax tay fi tay pour man consommer local dafa war a nekk loo xam ni dafa war a am doole déjà récemment ñu ngi am benn programme bu ñu war a démarrer ak le ministère du commerce déjà je suis ambassadrice du consommer local am nañu programme bu ñu war a def grand théâtre inchallah bientôt nga xam ne lépp lu jëm ci consommer local que ça soit li ñuy lekk li ñuy sol lépp ci lay bokk et que pour man ñu retourner un peu ci suñu agriculture dafa am solo kër yi tey fi tey dañu war a am ku nekk benn espace boo xam ne même bu dee benn 1 mètre la nga bay fa ay naana wala les plantes aromatiques pour li ngay cuisiner pour ñu bàyyi yenn bouillon yeeg yu kenn xamul parce que pour man sa wér-gu-yaram ci li ngay lekk da ci am solo te li ngay lekk yow yaa ko mën a gérer sa bopp su dee nag da ngay lekk loo xam ne après mën na la indil problème nga lekk loo xam ne fukki dërëm lay jar wala 100 francs pour war a fay ay 100 000 1 million boobu man war nañu xoolaat surtout santé bi moom lu am solo la mais toujours pour rester ci li nga xamante ne mooy tàggat ndaw yi tey mun nañ ne que tu es un modèle de réussite moo tax d'ailleurs kaa nga ma indi la fii donte ne sa loxo yi nooy nañ torop nag ci béykat mais tey jii nii comment nga mën na tey ndaw ñi nga mën leen a yow maanaam ndaw bu jóg tey ñëw seet si madame Yacine Yade ne ko dama bëgg dugg ci li nga xamante ne mooy agronomie mooy mbéy yow looy digal jeune boobu noonu. La première chose c'est la formation. ndax formation elle est capitale. il faut que si domaine boo bëgg dem il faut nga am ci xam-xam te soo ko maîtriser wul doo ci mën a sori da nga gis ñu bari ñoo xam ne dañ naan oui man dama bëgg lancer wu ci agriculture mais d'abord forme-toi parce que formation bi moo jiitu soo formé woo nag après tu mets les moyens def sa business plan xam sa projet bi nan nga bëgg mais man mii nga xamante ne sama njàng soriwul je me suis arrêtée j'ai pas le bac Penda xaw ma lu bari ci business plan comme ni nga koy waxee xaw ma ci lu bëri ci fu ma war a tàmbalee nee nga dafa war a dem formé wu maanaam dafa war a dem ñu tàggat ko mais après boo ko ne demal tàggati moom dem na tàggati dellu si waat na ci madame Yacine Yade ne ko ah man de formé wu naa léegi lan laa war a def. léegi pour man formation bi déjà ak nit ki même boo jàngul war nga mën a former wu parce que par exemple si on prend l'Office national de formation professionnelle ONFP
ñoom dañuy former ñëpp amul mag amul ndaw amul ku jàng amul ku jàngul ku nekk yaay xool li nga bëgg boo ñëwee ñoom dañ la permettre ne la lii ak lii te ñoom dañ lay former gratuitement dañuy organiser ay formation renforcement de capacité même sax titre da lay permettre par exemple yow mosoo jàng mu permettre nga am titre bi day équivaut ak diplôme licence wala master ainsi de suite pour man soo jàngee ba Paris ñëw nga ci ki nga xam ni loolu la xam mooy domaine bi nga nekk war na la mën a aider par exemple soit mu jël la ci entreprise am wala mu permettre la yow nga entreprendre parce que de nos jours ñëpp a ngi entreprendre. Mais quels sont les sacrifices? Forcément il y a des sacrifices. bi dafay ànd ak financement fan la ndaw boobu aussi mën a jëlee financement yi aussi bari na par exemple si on prend l'ADR ANPEJ ay ADP ñoom ñëpp dañuy accompagner donc financement en général on les taxe de structure politique non mais voilà mais en général bon nit ñi ñu bari ñoo ngi jot financement bien vrai que peut-être seen méthode c'est à revoir mais quand même ñoo ngi financer ndaw ñi et que ndaw waroo toog fi nga toog rek ni da nga bëgg yàlla na ma yàlla dimbali yàlla bay sa tool ça veut dire que il faut nga jug déplacé wu mais doo toog fi nga toog sa kër di xaar il faut nga déplacé wu et que nga nekk ndaw nga nekk mag il faut nga gëm ni que balaa muy neex day metti et que waroo toog di dépendre ci kaw metti yooyu noonu quels sont les sacrifices difficultés sacrifices yi nga xamante ne moom la tey ku jóg war a ndaw boo xamante ne tey dafa jóg ne man agronome laa bëgg a doon lan mooy sacrifice yi lan mooy difficulté yi lan nga koy wax yow yaa si bon agronomie surtout nga nekk jigéen c'est très difficile par exemple soo nekkee ci tool yi déjà soo ñëwee di leen wax defal lii wala dinaa la mais c'est une femme qui va me dire lu ma war a def surtout genre mot alors que dala naan ku jigéen du question de femme ñun dañuy liggéey dañu bëgg ñu am réussite donc il faut que ñu travaille en synergie bul nangu ça veut pas dire que Yacine rek da la jiite da la wax defal lii rek waa du ma ko def ndax jigéen la da ngay xool njariñ bi ak lan la ñu bëgg on a des objectifs pour ñu atteindre que il faut que ñu xool nu ñu def pour egg ci mais su dee ku nekk day liggéey ci côté wam duñu mos a atteindre suñu objectif dañuy wax ni que l'union fait la force mbooloo mooy doole ça veut dire que da ngay gis ñoo xam ni par exemple nous entrepreneurs duñu liggéey jamais entre nous et c'est dommage c'est pas bien et c'est dans tous les secteurs nag secteur yëpp il faut que ñu xoolaat nan la ñuy liggéeyee ndax suñu bëggee ñun par exemple on se dit que ni ñëpp ku nekk mën na nekk entrepreneur certes mais il faut nga prouver nga def ay nga liggéey parce que si tu ne travailles pas aussi doo am résultat quoi qu'on puisse dire ak domaine boo mën ci nekk encore une fois pour nga am résultat da ngay liggéey c'est dommage au Sénégal on fait semblant de travailler plusieurs personnes disons ñu bari am na nag ñoo xam ne ñoo ngi liggéey c'est ce qui est bien parce que loolu mooy permettre par exemple tey cas yi ñoo gis émission yi nga xam ne dafa am solo par exemple si on prend Label TV dafa am émission yoo xam ne xale mën na ci jàng mag mën na ci jàng loolu la ñu soxla de nos jours dañu soxla ci télé yi ñu ñuy jàngal mais pas télé yoo xam ni li ngay seetaan mag yi saagante fii wala des choses yoo xam ne amul lu ñu njariñ dañu war a revoir suñu comportement que mun éducation bi ngeen joxe comme thème dafa am solo ndax éducation mooy lépp boo xale boo amul yar rek amoo dara loolu moom dëgg la et comme ni ma ko waxee rek yar boobu moo lay permettre tey ak façon bu mu mënti doon ci biir kër yi comme ni ma ko waxee ci école yi ci daara bi ak ci mbedd bi tey yow nga mën a forger wu benn caractère en tant que xale xam yow tamit fan nga bëgg a jëm fan nga war a jaar et toujours dans la dignité mu bañ a doon loo xam te ne ëllëg xëy na di nga réussir mais boo taseeg Penda da ngay sëgg mala nga taseeg Moussa da ngay sëgg boobu je pense que war nañ di ko moytu surtout ñun en tant que femme parce que lu ñu néewal dafa yomb lu ñu dérouté dafa yomb ñu dëkkal ñu foo dëkkul dafa yomb. xam nga sax doguma la dañuy wax ci kër jigéen mooy yar en général. ndax soo xoolee jigéen mooy lépp boo xoolee. ci kër su baaxee jigéen la. su bonee jigéen la. éducation aussi parfois papa yi boo xoolee bu njëkk. papa yi ñoom dañuy daw wuti lu ñu am. ñun ñoo nekk ci kër yi. ça veut dire que éducation bi ñuy jox suñuy doom. ñun yaay yi la. ndax papa yi duñu am temps parfois mën nga gis papa boo xam ne dina toog une semaine wala un mois du sax gis doomam. surtout bu heure bi muy xëy di liggéey wala heure bi muy wàcc fekk doom yi yeewu nañu. xëy na avant doom yi di yeewu c'est un peu compliqué. donc éducation bi ñun jigéen ñi ñoo ci war a gën a góorgóorlu xool suñuy façon de faire suñuy waxin ak man pour man bu may jël su may jàng damay jàng ci lu baax wala bu may topp damay topp koo xam ni kii référence la par exemple si sama domaine agriculture mama Korka Diaw man maay caatam sax Korka Rice
damay xool di jàng ci moom lu bari. am na aussi des jeunes ci jàng boobu noonu tey yow en tant que jigéen réussir nga ci li nga xamante ne moom mooy agronomie c'est sûr que am nga équipe am nga ñuy liggéey ak yow comment tey yow tu as pu donc t'imposer en tant que femme dans le domaine agronomique ba tey mën a gérer des entités, surtout qu'au village, comme tu l'as dit, beaucoup d'éducation. Tout à fait. Voilà, les hommes, ils sont toujours là, les femmes sont là. Comment tu as pu le faire? Bon, peut-être formation, il m'a dit de jouer. Le capital humain, c'est important parce que gérer une équipe, c'est pas facile en étant une femme. Parfois, il y a des gens qui ont dit mais yow boy bi wat xappal lu xew. Donc ça veut dire que day xaw metti mais yow yaay comme manager dafa diis il faut nga xam raison garder ngay muñ yenn yi parfois nit ki sax mën na la wax loo xam ne di nga am envie dóor ko mais du ko jar da ngay toogal nga expliquer ko ni ko ñun benn objectif la ñu am suñu entreprise egg ci kaw te ñun ñoo ko mën a defar donc bu ñu nekk di këral wala kii du am sens je pense que am nga tamit wax nga tamit valeur bu am solo muy muñ bu bokk ci éducation voilà encore une fois côté agricole bi j'ai l'impression que ça demande beaucoup de patience ku xamul tey ji wala amoo formation ci secteur bi mën nga ñëw am rafet njort yaakaar nga ne xaaral tey ji am naa benn tool bu disponible naa planté je dis n'importe quoi tomate salade lu ma neex il faut savoir bonne période moo baax pour le faire tu peux parfois il paraît planter tes kii yëpp yàqu fekk ni tu n'avais pas bien assimilé la bonne saison kañ nga koy def kañ nga yooyu yëpp je pense que li ci nekk yëpp dafa bëri donc loolu en termes de patience je pense que c'est mën naa ni que agriculture moo nekk métier bi gën a métti ci monde bi ndax parfois mën nga bay ñëw def période fekk lépp yàqu tu investis des millions wala même des milliards moo tax dañu lay wax ni booy soogay commencer ndànk ngay def te que aussi tu mets des personnes compétentes ku maîtriser wul domaine parfois da ngay gis ñoo xam dañuy bëgg bay mais dañuy bëgg lu yomb dañuy jël kenn koo xam ne amul kii rek ñu ne ah moom de yàgg na fi papaam ak yaayam daan nañu bay donc mën naa ko teg ci tool bi donc doo am résultat léegi la xale yi te ñoom dañuy bëgg bay tey récolter tey jaay tey agriculture quoi qu'on puisse dire comme am na benn citation bu ñu wax que la terre prend je sais pas le temps de se c'est ça mais aussi dañuy wax que ni l'agriculture est la mère de tous les arts et que lorsqu'elle est bien menée tous les arts prospèrent lorsqu'elle est mal menée tous les arts déclinent sous terre et sous mer ça veut dire que dama lay taxawloo foofu la Ourey mën nga ko traduire ci wolof li mu wax ni ci français bàyyi ma jëm koo tënk ci wolof parce que c'est très important bàyyi ko mu développer ba pare déedéet dama koy tënk pour ñu ñuy seetaan xam bu baax li mu wax ci wolof dafa ne maanaam agriculture mbay mi mooy yaayu aar yëpp aar yi boo déggee mooy mën na nekk musique mën na nekk leneen ak leneen l'art de la politique l'art seen xamatuwa mooy seen yaay donc bu mbéy mi baaxee yeneen yëpp day baax bu mbéy bu bonee ndax dafa barkeel voilà bu bonee yeneen aar yëpp dafay bon ay waay nguur gi dimbali leen ñu am autosuffisance alimentaire ci mbéy mi nag jàllu mbéy mi waaye xam naa ne sama cas bi moom bësal foofu autosuffisance tontul ba pare ñu ñëwaat ci autosuffisance bi lu tax ñun en 2022 li ñuy béy yëpp mënuñu ko consommer. yow da ngaa béyul dañuy béy xale yi dañuy béy yëpp tey jii ñu war a béy. man dama jàpp ne mbéy mi dugub la exporté dugub la ak gerte. ak ñebbe ak ñebbe. kii day def ay fraises ak yooyu ñëw par exemple am na melon bu ñuy bayee Sénégal bi. mais Sénégalais duñ ko gis. bu neex même les fraises. ah fu ñu koy yóbbu. même les fraises. bokkul ak guana bi ñuy wax. melon bi. melon la la wax à Saint-Louis. avant juste après Pal sama dëkk foofu lañ koy bàyyi. mais ñoom day pari rek ñu chargé mu dem. chargé mu dem c'est ça mu dem fan. ça veut dire que le reste extérieur lay dem. ñun lu baax lépp dañ koy yóbbu jox ñu lu bon li. c'est pas normal dañu war a xoolaat pour man ñun ñoo am les meilleurs des produits. sérieux on a de bonnes terres. mais justement les terres sont arables ba Paris dañu am population bu jeune ñun yàlla daf ñu may en Afrique de manière générale. dañu am suuf am ndox.
am lépp lu ñuy permettre ñu am bay ñun tey nit ñi dañu waroon ñëw suñu pays di jënd si lu ñu bay effectivement mais dañuy xool mënuñu atteindre autosuffisance. Il y a un problème. Population et les jeunes on dit que y a pas d'emploi duñu jël ndaw yi ñu départ ñu xool par exemple ñi nga xam dañu bëgg bay ñu yóbbu leen ñu bay ñi bëgg transformer ñi bëgg commercialiser parce que c'est toute une chaîne la il faut que ñu xool nan lañ koy defee ba ku ne gis ci sa bopp bureau yi gaa am na njariñ on n'en disconvient pas mais aussi tool bi terrain bi moo ëpp solo ndax soo génnee ci sa zone de confort nga dem da ngay gis que ni femmes yi dañu jàmbaare encore une fois parce que je travaille avec plusieurs groupements de femmes un peu partout au Sénégal même d'autres pays comme le Mali mais da ngay gis ñoom li gën a métti ñoom ñoo koy def par exemple je prends l'exemple de Kédougou d'ailleurs maa ngi nuyu groupement Ouzar de Fadiga nga xam ne depuis 2018 ñoo ngi liggéey femmes yi 6 heures du matin la ñuy yeewu dem ci tool bi bu ñu li ñu seen pépinière yi ñu jëmbat ko bu ñu ko jëmbatee récolté yi ñor foofu tomate carotte et cetera dem ci marché bi jaay bu ñu jaayee ci xaalis bi ñu jaayee la ñuy ndugg ñëw togg jox seen jëkkër ñoom ñoo joxe dépense déjà bu ñu jigéen ñi joxe dépense dama koy Kédougou mais ci dëkk yi nii naw ñoom ngoon gi ñu delluwaat toog fa ba 19h 20h ñëwaat togg reer c'est leen routine de tous les jours. maintenant léegi góor ñi ñoom dañuy jaaxaan rek. góor ñi foofu la ñuy toog di carte di kii. buñ ma dóor mais non duñ la dóor. cas bi nii la demee. quoi qu'on puisse dire. mais loolu kaala nag kaala. est-ce que duñu doxantu. du Kédougou kese. léegi nekk naa vers le Saloum. j'ai travaillé avec la FEPROMAS fédération des producteurs de maïs du Saloum. maa ngi nuyu sama maman ñi ma jeyte moom moo nekk directrice bi. femme bu dégourdi bu nangu liggéey. plus de 1000 groupements góor ñi ak jigéen ñëpp moo leen di gérer mais à chaque fois maïs bi ñuy def lépp lañ ciy def bu ñu la toggalee ceebu riz ceebu mbokk enfin xam nga nu ma ko mën a waxee ceebu jël nañu wax mais à la place de ceeb bi mbokk lañ koy toggee tu peux pas faire la différence est-ce que yow ceeb ngay lekk wala mbokk si j'ai regardé une fois reportage si transformation maïs bi mu def ko ba mu doon ceeb après je pense aussi dañ koy araw benn am na façon araw bu ñu koy defaree c'est super cakri de mangue yi peut-être ñun mangue bi ñuy lekk mango mel mi mango jeexal bi xam nga il faut dem ba consulat France Sénégal en France c'était en 2014 ou 2015 moo waroon am fête nationale bi on a pâtissier bi ñu contacté il nous a fait un gâteau génoise bi c'était du buy mënoo deviner musa ko waane ba xam ne buy la ñu lekk ba pare mu ne leen génoise bi buy ñu ne ko buy bi ñuy def mu ne man xeebuma oui mu ne leen xeebuma sama produits locaux yi ñu am liñ ci mën a def c'est excellent même pas da ngay wax ni que mais duñu ko mettre en valeur c'est dommage il faut que ñu xool nag état moo ñu mën a jàppale parce que quoi qu'on puisse dire soo amee doole bu ndaw aussi état moo ci mën a jàpp parce que ñun déjà fii dëkk bi li fi nekk yëpp dafa cher fi ñu toll nii ñun mënuñoo dundee sax li ñu yor mais bay am na bisaab bi naa ko tudd de di nga ma bàyyi bisaab beeg di njeer ji même limon sax amatul yaa ngi dégg te ci réew mii lañ koy defaree tu vois donc état xam naa dinañ ñu bàyyi xel dimbali ñu te yàlla rek tax nawet bu baax bi dund bu baax boobu nga xamante ne ñun moom la ñuy bay fii ci suñu ak fruits yi nga xamante ne moom moo fi am fraise sax dégg naa da nga koy defar am na ci réew mi cerise beeg yooyu noonu yëpp ñun gisatuñ ko ñun donc lu ñu bay rek après dañ koy exporter mu dem extérieur léegi ñun tubaab bi ñun li ñuy importer duñu ko indil est-ce que xam nga ne baaxul parce que yi ñuy conserver fii di ko indi fii ci réew mi muy def benn durée boo xamante ne du yàqu ñun ñu ngi koy lekk di am problème carotte bi da nga ne naan bii de dafa rafet extérieur lay jógee ñoom bu baax bi ñoom moom la ñuy téye parce que non attends dama def benn affaire dafa am produit boo xamante ne ñoom bu ñu ko defee mooy spécial moom mooy dugg Afrique kon donc Afrique am na ci yenn dëkk yoo xam ne amuñu contrôle donc moo tax tout le temps rek ñu ngi ak feebar ñun lu baax li ñu am dañ koy exporter mu dem bitim réew muy jën muy légume muy fruit muy lépp lu nga xamante ne lu baax la rek ñoom ñu ngi koy jël di ko yóbbu ba ci buy bii nga wax nii du ma taay di ko wax jënd naa benn fer boo xamante ne poudre buy la sama fer poudre buy la tu vois man loolu ñun ñoo war a changer doon ñun mais buñ ko changer aussi il faut état ñëw waaw léegi man dama lay laaj plante bi mu ñuy defaral en arrière plan bii ban la yow boo gisee ni plante yi rek di nga xam di nga ràññee nga ni lii la wala il faudrait quand même nga kii ko kii la góor kii lu muy defar ni man de laa ko tegoon sax xam nga ndax njàmbaar non kii jigéen la macha allah baykat yaa ngi ci réew mi de moo ngi defar na ko moo ngi arrosé de
mais je pense que bii nag dem di ndox bi ñëw di arroser c'est du temps quand même. est-ce que goutte à goutte bi c'est des coûts d'argent moom moo nekk nii moom moo belli noonu comme quoi que ne boo nekkee ci tool bi. heure liggéey la. bu ko weesoo après ñun dañ jàpp ni que booy bay rek dañ la war a yërëm. non mais déedéet au contraire bi ñu doon nekk Gabon suñu daan dem marché au poisson di jën c'était tout le temps gabonais ci boppam ñoo la naan lii daal yi fu ouest africaine yi la Afrique de l'Ouest yi nañ leen ko bàyyil ñoom sawar nañ ci ñun loolu duñ ko def soit nga nekk patron wala nga nekk jabaru patron suñu daan gis poissonnière bi ki doon jaay jën une fois ñu romb ko mu wàcc benn ngoon oto bi mu doon dawal je te dis même le chef de l'État là n'avait pas ça. sérieux comme quoi. ah bah oui. waaw mais aussi am nañ benn exemple fii am na waa joo xamante ne lenn donc mooy suñu cat mooy jigéen ñi lu ñu liggéey fii duma tay di ko wax ci benn fan ngeen yàq ko tant que jógewuñu ci loolu nag moom ci cas boobu noonu liggéey ay année pour yàq ko ci benn ngénte wala benn tudd wala benn mariage wala quoi que ce soit duñu jógee ci li nga xamante ne voilà dinañ ñàkk voilà dinañ liggéey ay jàmbaar lañu mais aussi porteur de voix yi wax leen nag suñu moromu jigéen ñi ñu wàññi yàq bi ci biir xew yi jëmalewul benn kër kanam affaire pour kër yi nañ ko bàyyi mais mbay mi nañ ñu ci dimbali ngir yàlla ñun réew mi ñu mën ko dundee parce que fi ñu toll nii metti na cher na yaa ngi dégg déjà ñu ngi dégg ci suñu njiitu réew muy wax ne fii ak le 4 octobre dinañ ak téeméeri ndaw yi nga xam ne moom la recruter pour ñi nga xam ne ñu saytu ci wàllu cherté de vie bi jamono ji ñu teg ci tànk teg ci loxo dimbali askan bi comprendre nga j'espère que aussi tamit suñu suuf yi nga xamante ne dafa barkeel dinañ ñu gën a may espace gën a investir pour jeunes yi gën a mën a bay parce que lii nii dafa neex nga bay ci sa réew déqi ne li yow yaa ko defar sa doomu réew dundee ko dafa neex te lépp lu ñu fiy bayee rek man je pense que lu baax la comprendre nga parce que mag ñi dem moom lañ daan dundee mbay moom daf fi amoon solo mais léegi ñebbe bi cher na dugub bi cher na amatul mburu dugub amoon na autant mais amatul farine bi ñuy importer di ko defaree pain nañ ko arrêté ñun suñu dugub bi nañ ko defar nañ ko jox valeur ba pare am na vitamine benn jeune boo xam ni day defar ay pain ci produits céréales locales yi la koy defaree ay maïs ay mil ay kii mais bon comme dooleeluñu ko duñu mën a am résultat mais dañ ko war a dooleel parce que suñu réew la bi mooy suñu dangay gis ay jeunes yoo xam ne dañuy bëgg mais les moyens ne sont pas là mais nag nit ki boo bëggee te amoo ko la ak lu mu kii loo am projet du dem il faut que ñu jàppale la parce que ndaw aussi dañuy wax ni que ndaw c'est la jeunesse et le futur non on est le présent ci les déjà présent ngay mën a def li nga bëgg suñu borom jàppale la donc bay bi barkeel na bu ñu xoolee suñu maam yi ñaata at lañ doon dund dañuy am espérance de vie bu macha allah plus de 100 ans mais ñun léegi koo ci gis yaa ngi jàmbat fii sama bopp sama bëñ mag ñi dama lay wax mag ñi dañ daan dundee ñun loo xamante ne fii ci réew mi la bokk ñoo ko doon béy ñun suñu suppame amoon na benn goût non nañ waxante dëgg xoolal ceeb bu mag ñu njëkk ñi ak suñu ceebu léegi c'est diamétralement opposé du benn ba pare ñu bëri bouillon nag teg ci bëri ay saf-safal te mën ta fexe ba ñu dab mag ñi man looloo ma jaaxal c'est ça mon problème loolu kaala léegi nag goût bi ñu amoon ñun ci suñu mbay ñun amatuñ ko comprendre nga dugub amatuñ ko dama koy wax bisaab bi amatuñ ko. yow sa jus bisaab bi kii nga ci. non man du ma naan bisaab. mais sama problème bi man du ma naan bisaab parce que dafay wàcc sama tension. mais am na ñu ko bëgg quand même. réew mi ñëpp ñun bisaab la ñu am. ñun suñu jus boo amee coono sax bu yëg bisaab ngay boole. ak kel boole ko ci waaye ñun doxatuñ ba gis sax kel fan. da nga doxatu ba gis kel. ci maire yi am na maire yi ak paa yu koy gàddu def ci ay butéel. bareetul imagine mais xam naa yokku na nag xam naa yokku na waaye léegi man damay laaj xoolal yooyu fruits secs yooyu noonu ay ñun loolu lañ daan fayal suñu bëñ yi est-ce que xam nga dànk dafa baax ci bëñ. waaw ndiir dafay defar mâchoire. waaw dama la wax dëgg. daa yi nag dama am ay kii quoi. dama la wax dëgg yaa ngi dégg yooyu noonu da daan defar non seulement fruits yu sec la yoo xamante ne neex na. mais da daan defar bëñ te ci réew mi lañ ko defar. dafa yomboon damaa dugg ci train un jour. di lekk boîte tamare yi ma jëlee ci chinois yi fii lañ koy jëlee. boîte ne ko kii. boîte Dakar waaw. di ko jaayaat non jaayaatuma ko dama ko jënd ci chinois yi toog ci train bi di ko lekk di dem tubaab bi di ma xool nan man li ngay lekk la ma jël benn doom ñamal ko ne ko ça vient d'Afrique mu jël ñam lekk ne c'est bon moom ci boppam en personne ma may ko li ma ko may doon dafa tibbaat moom moo tibbalaatal boppam kon am na fu la jël li nga xamante ne ñun ñoo ko moom ñun li ñu moom nañu ko bàyyee te ñu dooleel ko réew mi
mag ñi léegi kenn amatu fa 70 ans normal nekk ni cocc boo xoolaan tey ñii suñu góoru réew mi maanaam ñu dëkk ña da nga leen daan gis ñu daan am 80 ans ba pare duñ sax yor yat dañuy dëgër di dox parce que lañ daan dundee dañ daan bay di ko dundee Dakar chinois bi bàyyi ko te nga jël Dakar local bi non bu chinois bi fii la koy jëlee après dem transformer nga ñëw jaayat la ko boîte def na ñoom peut-être transformation bi je pense foofu lañ ñu gën a si parce que transformation bi aussi dafa laaj moyen par exemple bu dee mais suñu réew mi suñu milliards yi ñuy tudd ak suñu biens yi ñu am nañ ko ci def justement dañu war a xool nu ñu mën a def pour suñu agriculture ndax agriculture du bay kese soo bayee ba pare di nga xool kan nga koy jaay la commercialisation soo amul soo jaayul mën nga transformer boobu mooy rajouter valeur ajoutée nga ci def mais bu dee yow soo bayee gisoo koo jaay amoo moyen pour transformer lan moo fi indi woon problème mu soble bi daaw. gars yi di jooy lan moo tax ren ñu ñëw ñu koy jaayee sac 50 000. ça veut dire que bi ñu bàyyee gisuñu ku ko jënd. wala amuñu fu ñu ko garder. ay chambre froide wala ay foo xam ni foofu la ñu mën a stocker suñu produit dafa am solo. dafa am solo donc léegi nag ñun sénégalais. infrastructure yi ñoo manqué. ñun personnellement bu ñu importé tee indi. nañ ko fi romb te jël ñun li ñu moom. la ñu war a def ça veut dire que sénégalais ci boppam moo war a dooleel moroomu sénégalais. mais loolu la ñun ñoo mën a dimbali suñu bopp. te pour ce faire il faut que ñun ñu xool ñu defar déjà packaging bi dafa am solo li may wax ni que. produit nit ki da koy gis rek war ko am bëgg ko jënd. déjà xamul ni ko am na sax njariñ ci moom mais premier aperçu. dama ne poudre de bouillie Yacine bi de neex na ma. wala bisaab bi ndax. packaging bi dafa am solo. tubaab bi wala ñeneen kii loolu la ñu ëppale dañuy defar packaging bu rafet. loolu laa la bëggoon est-ce que ba léegi tollu nañ ñu ci lépp lu jógee extérieur rek moo baax. ah ben non ça on sait que ça commence vraiment à changer quand même gis nañ ko ni léegi dafa am ñoo xam ni. consommer local bi. moo leen gënal da nga gis sax ñoo xam ne ay ambassadeur lañ wala ambassadrice su consommer local. ñoom loo gis dañuy jàppale ñoo ngi jàppale produit ñoo ngi jàppale. ñi nga xam ne ñoo ngi def produits locaux yi. ça veut dire que ñun tamit. il faut que ñu xool man par exemple man fondé moo ma gënal. foofu te mën naa toog fondé bi wala su ma ko lekkee c'est une fois wala deux fois. su ma damay sax bi ma yëgee ni mburu bi dafa yokk wala kii bi ma eggee di jënd mburu sama frère dafa ñëw sama kër. ma war ko jëndal mu woor ma egg di jënd mburu ñu ne ma mun ma yow soxna si yow foo nekk man du ma lekk mburu moo tax xaw ma. donc ça veut dire que ni il faut que ñu xool. suñu alimentation. ñu changé ko ñu yaraat suñu bopp te ñun dañu am ay produits yoo xam dañu war a diversifier. foño bii nii luñ ci mën a togg amul. bëri na man su ma nekkee ay Tamba wala Goudiri wala même Kédougou buñ la toggalee plat wu foño am na sama belle-sœur bu nekk foofu noonu. su ma demee këram nii ba mu toggal ma foño couscous laa koy teg su ma ko nee mais madame Yade yow lii nii réellement lii foño la moo indil ma effectivement te dafay neex foño dafa baax pour même les diabétiques dañu xam ne que ni céréales sans gluten la mais ñun dañu am lépp loolu foño pour les diabétiques on a trop de diabétiques rek le moringa jus de moringa les thés à base de moringa bi mooy nebedaay bi sap day ànd ak cere mbuum day ànd ak cere ak a neex ñu ci mën a def sànqal nebedaay bi da nga ciy def jus da nga ciy def gâteau lépp nga ciy def comme ni ñuy transformé mango def ci nectar def ci même récemment il y a un kundul que je vois sur Facebook mu ngi def ci lu am solo ci mango bi ay produits sur produits cuisinier la mais chef cuisinier la je pense mais li muy def ci produit ça veut dire que ni ñun dañu war a mettre en valeur nos produits. c'est ça en fait comme tey lu ñu soxla war nañ ko mën a jël ci suñu ay produits. nebedaay bi c'est un complément alimentaire. c'est vrai c'est un complément mais ñun c'est riche. war nañu xool par exemple man bi may def sama mémoire ma dem di un peu partout ci Sénégal gis tradipraticiens yi. soo xoolee dañu koy utiliser peut-être problème mu dosage lañ doon am. exactement loolu mais loolu yëpp pour man jàng la. ñoom suñu xoolee liñ ci mën a faj. amul lu ko mën. mais ñun ñoo war a xoolaat suñu alimentation. mais ne la même ba ci après Covid bi nii bi Covid bi amee ñëpp naan lii vaccin nanani nanana. àll bi koo laaj ñu ne la hey li fiy fecc yëpp ngi fi il suffit juste de savoir. mais après ku nekk da nga doon concocter sa bopp sa routine en fait. muy routine après même pour le visage soins corporels alimentaire tout est là. da ngay xool karité bi soo demee Kédougou. jot naa message am na fruit bi est-ce que yéen mos ngeen lekk karité fruit bi xam ngeen ni moo gën a neex da ngay lekk fruit bi. déglu leen fii kaa bi karité fruit bi dañ koy lekk. ça se mange te moo gën a neex fii nii. Fatou même boo sojee yooyu yëpp def. amoon naa sama benn jotaay boo xam ne dem si karité bu weex bi ñun suñu produit yi ñu am yëpp yàlla dafa ñu dimbali en Afrique dañu am lépp. ça veut dire que bu la yàlla
tàccoo da nga war a fecc ba yëg ko ñun nag loolu la ñu war a def là dañu en 2022 waratuñu nekk fii di jàmbat am nañu lii manqué nañu lépp la ñu am suñu suuf lépp la mën a bay dañuy wax ni que lii ak lii amul lu ñu mënul bay c'est juste que nag il faut que ñu organiser wu organisation dafa am solo ci loo gis mais bon c'est dommage que te loolu mu nekk loo xamante ni amoon na fii depuis la nuit des temps parce qu'on m'expliquait que même dëkk yu mel ni Chine bu ñu leen daan doté tey jii de financement pour que ñu mën a relever seen kii non n'avait pas ces problèmes là à l'époque tey jii boule bi dafa inversé wu te ñun ñoo am tey jii lu ñu produire on a l'autosuffisance alimentaire mais ñun ñooy jot dotation yi tu t'imagines doguma la de mais da ngay xool par exemple baal ma may ma benn da ngay xool les Émirats arabes ñun la désert la woon c'est ça ku amul suuf pour bay tey boo demee amul fruit bu fa amul tàndarma yi da ngay xool ba tu te dis mais attends hello lu xew ça veut dire que y a un souci ndax man su ma gisee que ni yow foo xam ne désert la désert kenn moom daanaka kenn daanu fu wow koŋ nga gis que ni lépp lañ fay seen suuf sax Afrique la jóge boo xoolee ay Éthiopie la ñuy jëlee suuf bi ñuy bay ndax seen suuf baaxul ndox taw du fa dem puis taw artificiel la ñuy def gis naa fa benn taw boo xam ne ma ne attends ñun day taw non taw bi dañuy kii ski neige yëpp lépp la ñu am ci koo xam ni ñun nag suñu xarañte ñun xarañ nañ torop waaye xam nga suñu xarañte fu ñu ko yóbbu ci maara yi politique bi sax jéggi na dayo maanaam suñu xam-xam liggéeyal ma Penda liggéeyal ma Yacine bu ray dem boobu moom ay nañ ci nañ yaraat suñu bopp ndax vraiment fu doon désert ñu naan ay taw artificiel a jëlee suuf ba Égypte loolu yëpp te ñoom ñuy dem si ñoom di wuti xaalis Chine dem xam ne tey ji ñun ñoo fi gën a peuplé au monde dañu soxla lekk naan ñu doté leen une fois mais regarde ce qu'ils ont fait aujourd'hui léegi xam nga Sénégal musuñu la doté bu njëkk ba ci il le faut c'est le producteur de ivoirien waaw Abidjan gi Chine léegi ñoom ñoo nekk première producteur waaw tamit chinois yi kañ la ñuy wàcc tamit mais parce que dañuy bay ils ont compris ça veut dire que ñun ñoo nekk di nelaw léegi ñun quand est-ce qu'on va comprendre moom nañ toog léegi ñu lu ñu wax kaa ci boppam moo bëri waaye tey nag moom temps bi ñuy jagleel waxtaan bi neex na trop yéen nag si ko daa buñ leen di def 1h30 mbaa du ci yenn débat yi ñuy dem ba 1h30 xam naa loolu après dañ ciy waxtaan ak programmation bi moom xëy na bu dee dinañu may latitude ñuy dem ba 1h30 ñu daal di si dugg mais en tout cas débat bi neex na comme ni ma wax rek éducation ci biir éducation la yëpp xej yar bi tàggat bi lépp ci biir la et je pense que Yacine am na lu wax na lu am solo xale da ngay yaru boo lu la yar mayul du la ko xañ leneen du la ko xañ léegi nag ci kaw loolu Yacine ma lay jaajëfal bu baax a baax parce que quand même déjà di sa disponibilité ak kàddu yu rafet yi nga fi yëkkati ak yu am njëriñu aussi yi nga wax ça se voit que maîtriser nga sa domaine en tant que agronome leen doo nga lay jooy mooy pose ongle yeeg loxo yu nooy yi ma bàyyi leen nga ci ko waaw ñu ngi jox fi xaabaabal mbokku téléspectateurs yi gis naa temps bi balaa ñu may wokk man ma wokk sama bopp ba pare waaye lenn rek laa bëggoon lancer message mooy ñu dimbali ñu ngir yàlla ak yonent bi dirigeant yi ñu gëstuñu te xam ne Sénégal luñu soxla dund comprendre nga foofu rek laay tëjee maa ngi leen di tàggu bu baax ndaw ñi yaru leen nangoo leen liggéey li may wax bés bu ne rek et puis gëm leen seen bopp gëm leen li fi am man daal maa ngi porté drapeau consommer local kon ayca suba ñun ñëpp pancarte consommer local Madame Yade. Merci, maa ngi remercier toute l'équipe de Label TV pour l'invitation. di wax aussi ndaw ñi nañu dellu ci agriculture parce que am na place pour ñëpp. et que ak expérience su mag yi. ak ñun suñu force daañu mën a jëmale suñu réew ca kanam. comme quoi mat naa bàyyi ci biir réew. dooleel xale ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax di leen di jox dig daje suba incha allah ñuy dalal nag benn proviseur parce que ku ne éducation rek di nga dugg ci wàllum école bi yar bi foofu tamit dafay am solo am ci donc pàcc bu jéggi dayoo gis nañu xale yi école moom tulleeg male ci kaw loolu ma jox leen dig daje suba incha allah même heure 10h ba 11h.